Comme d'habitude rek dañu ñëwoon baaxawaat leen benn vidéo tey moom sur l'ordinateur lañ ñëw ko waaw nooy def ba économiser sa batterie de telle sorte que du gaaw a vide waaw di nga ko mën a utiliser sans problème bon dañ leen di woon tey 3 astuces yoo xam te ne c'est clé pour mën a économiser seen batterie ordinateur donc sans plus tarder dañuy dem si menu de démarrage bi bon sama barre des tâches moom dama ko caché quoi man sama bos moom dama ko caché donc fekkee yéen seen bos la mën naa ne sax si suuf lay nekk quoi waaye man sama bos dama ko déplacer def ko à gauche donc première astuce bi lenn la mooy gis ngeen fii fi ñu def noonu seen batterie bi xam nga ordinateur bu nekk am na ko fii nii fi ñu def batterie bi nii foofu ngeen di cliquer ngeen di bës benn yoon rek soo leen bësee benn yoon day ñëw gis ngeen ñu ne la mode d'alimentation sur batterie économiseur de batterie donc soo leen dafa am fii d'abord fii lañu njëkk dugg fii bii mooy première astuce bi fii dañuy dugg fii paramètres de la batterie ñu woon leen exactement qu'est-ce qu'on doit faire là-bas voilà donc soo leen egsee paramètres de la batterie donc yéen a ngi gis fii xaar leen xaar leen dafa am benn cercle ma bëgg kii quoi bon soo leen xasee ba dugg lii ngeen di gis première affiche bi lii la ñu ne la votre écran utilise plus de batterie que d'habitude car la luminosité est définie surélevée gis ngeen donc sama luminosité dafa élevée ñu ne la fii pour tirer le meilleur parti de votre ordinateur fii quel effet limiter les nocivités fii nii da ngeen koy activer gis nga paramètre bi ngeen di gis nii fii da ngeen koy activer ngeen ñëwaat fii ñu ne la activer l'économiser automatiquement lorsque la batterie atteint fii nii des fois dañ leen di bindal 20% des fois ñu bindal leen 30-50 yooyu da ngeen koy def toujours boobu soo leen ko defee toujours chaque fois que sa machine bi tàkk rek économiseur bi dafay nekk te fii tamit bon fekkee économiseur bi def nga ko ba pare léegi yow ça dépend de toi parce que am na ñoo xam te ne économiseur suñ ko activé ba pare bon luminosité bi day faible ba tellement duñu gis donc ça dépend de vous fii ñu ne luminosité de l'écran plus faible lorsque l'économiseur de batterie est activé donc mën nga ko activer soo ko activer luminosité bi day gën a faible par rapport ak économiseur de batterie bi mooy maanaam soo ko activer daal sa luminosité du am doole mais fii tam mën nga ko désactiver dina leer nañ di nga mën utiliser sa ordinateur sans problème mais aussi nu ñu koy waxee sax sa kii bi nu ñu koy waxee sax sa ordinateur bi di nga ko mën utiliser sans gêne te day nekk économiser de batterie en plus aussi donc luminosité bi daal yéenay xool daal ndax noonu ngeen koy bàyyi ou bien voilà fii soo leen ko désactiver gis nga day leer nañ yéen gis mais soo leen ko activer day réduire affaire yi donc ça dépend de vous yéenay xool noo leen adapter système bi quoi donc fii ñu ne utilisation de la batterie par application donc fii man je vous conseille ngeen def ko 24 heures comme ça en cas de problème wala en cas de benn application boo xam te ne day utiliser espace bu bëri mu teel leen ko signaler quoi comme ça économiseur bi am donc bii mooy première astuce bi donc deuxième astuce bi moom fii encore la da ngay ñëwaat fii gis nga fi ñu ko bësee fii encore mooy si batterie bi ngay dem bësal fii ne mode d'alimentation sur batterie nii xam nga lii mën nga ko yokk ça dépend de toi mën nga ko yokk ba mu sës mais soo ko yokkee ba mu sës sa batterie day gaaw a vide yeneen gis donc je vous conseille ngeen delloo ko ba zéro soo leen ko delloo ba zéro di ngeen utiliser seen machine bi sans gêne sans problème te tamit day gën a rentable sax day utiliser moins de batterie te tamit di ngeen a mën a liggéey sans problème waaw parce que charger machine en même temps di ko utiliser surtout batterie yoo xam te ne fixe la donc day yàq batterie quoi donc c'est ça boobu mooy deuxième astuce bi
troisième astuce bi daal si paramètre la ñuy dugg paramètre dañuy dugg paramètre accueil paramètre bon application arrière plan est-ce que yéen a ngi gis nu mu duggee baa ma génnaat paramètre laa dugg paramètre nii paramètre soo leen duggee paramètre accueil la leen di yóbbu patienter accueil léegi mun ngeen dugg fii comme mun ngeen ñëw fii ngeen tapé application arrière plan mu génne la ko application arrière plan yi nag mooy yi ngeen gis nii day lekk batterie daal saa yoo ko taalee même utiliser woo sa machine bi sax même nga def ko en veille application yi dañuy fonctionner donc moo tax c'est très essentiel pour application yi ngeen désactiver ko fii nii ngeen di ñëw fii mooy fi ngeen di gis ni ñu ne la autoriser les applications à s'exécuter en arrière plan dañuy exécuter de telle sorte que sax yéen doo leen xam sax ni application ñoo ngi dem te loolu day lekk batterie gis nga yi ngeen di gis nii yëpp danga ko désactiver il suffit nga ñëw fii rek fii soo ko activer léppay ñëw waaye soo ko désactiver léppay dem donc noonu la te tamit bon seen seen ordinateur macha allah après n'aura aucun problème di ngeen gis nii di ngeen ko utiliser sans gêne sans problème voilà sans dara daal macha allah donc c'était les 3 astuces et n'hésitez pas à vous abonner et à liker cette vidéo quoi inchallah ok merci beaucoup et à la prochaine.